asalaamaaleykum wa rahmatullah buntu xam sa diine al madrasa ñu ngi ñëw pour def suñ deuxième numéro ci wàllu aj màkk. commencé woon nañ ko démb ci mardi bi ñu waxtaanoon ni sénégalais yi suñ jógee Sénégal ñu ngi leen di wàccee Madinatu Munawara muy place bi yonent bi tëdd. wax nañ la nga xam ne mooy xew Madinatu Munawara yëpp mooy ay visite la. am na nag ñaari njumte yu ndaw yoo xam ne def nañu ci te teyuñ ko bi ma dégluwaatee laa koy doog a gis. bu njëkk bi may egsi ci visite yi bañ dem Uhud wax nañ ni benn montagne la boo xam ni guerre amoon na fi, mais njumte bi mooy dama ni mooy fa la njëkk a guerre guerru islam, mais kooku njumte la. fi njëkk a defee guerre Badar la. Badar mooy première guerre sainte bi njëkk am ci islam ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee Madinatu Munawwara. dama ko tëb nag loolu ma trompé xëy na parce que Badar laa njëkkoon a def teg ci Uhud, waaye bi may liir bi ma dellusiwaatee dama tëb Badar ñëw ci Uhud, moo tax ma trompé. mais du Uhud moom mooy première fi njëkk a defee guerre, mais Badar la. Badar yi ci place yi ñuy visité ci la bokk. Uhud benn montagne bu mag la, wax naa longueur bi ak largeur bi, mais fi njëkk a defee guerre boobu te mbokk ci place yi nga xam ne dañ koy visiter Badar ci la bokk. Badar benn turu teen la, teen bu fa nekkoon bu tuddoon Badar, moo tax fa la tur wi jóge. bon léegi nag Badar mi ngi nekk diggante Makka ak Madinatu Munawwara. mi ngi soree Madina 150 kilomètres, di nga dem 150 kilomètres doogay egg Badar. mais mi ngi soree Makka 300 kilomètres. 300 kilomètres kon mi ngi ci diggante Makka ak Madina. diggante ak Madinatu Munawwara 150 kilomètres la. place boobu ñu tuddee Badar nga xam ne fa la njëkk a defee guerre sainte. diggante ak Makka nag 300 kilomètres la. su ko defee foofu la njëkk a defee première guerre sainte. kooku benn njumte la boo xam ni suma làmmiñ moo ma rëcc ci démb. ñaareel bi ma rëcc aussi bi ma waxtaanee place yi nga xam ne mooy place touristique yi ba pare, bi may résumé maa ngi koy adressé Makka te fekk Medina laa bëggoon wax. boobu Medina lañ jógee ma ne Makka mais du Makka Medina la, mooy dernière phase ci suma termination maa ngi répété Makka mais place yooyu ma doon répété Makka maa ngi ci jublu woon Medina. c'est-à-dire kon li ma bëgg a wax mooy leçon démb bi yëpp génnul Medina, demaguñ Makka. suñ fi tuddee Makka it kon njumte la, waaye egguñ Makka. jëloon naa yenn place yoo xam ni équipe bi nga àndal dinañ dafa yóbbu, su ko defee nga wax la nga gis histoire bi. kon Medina aj bi commencé gul foofu, ay place visite rek la. soo ko maîtriser nag bis boo demee Makka suñ la yóbboo dootu nekkati ci gan ci yow, parce que li ci ëpp wax nañ la ko. léegi nag démb maa ngi jeexale woon ci ni ginnaaw bi ñu defee visite yépp ci Madinatu Munawwara, après kaar yi dañuy taxaw ñëpp dugg ci ñu jëm Makka. su defee suñu dem Makka nag dañuy dem pour armal, dañuy dem pour def liñ tuddee armal. su ko defee dinañ dem ba ci benn place boo xam ni mi ngi tudd Biir Ali, ñii dañuy wax Abar Ali wala Biiru Ali. foofu mooy suñ miixa mooy fi nga xam ne fi nga war a mën a defe sa armal. su oto bi déparé Madinatu Munawwara jëm Makka ba daw 150 kilomètres di nga gis oto yi kaar yi taxaw, ngeen wàcc di ngeen jàkkaarloog benn jàkka jooju fa ngeen di dugg, fa ngeen di commencé armal. foofu nag la aj gi di commencé. kon léegi lan mooy armal mooy soo duggee ci jàkka ji dañ lay may du force nag, ndax soo xasee ba armal dañ la koy tere. su ko defee yow am na ay douche yu fa nekk, su defee da ngay dugg nga lelli sawe
nga wat sa moustache nga wat sa kawaru poqataan nga wat sa naq su ko defee yi nga xam ne yëpp dafa la nar a sonnal su fekkee armal nga ndax tàngaay bi ak ñaq bi mun nga ko dindi avant ngay commencer ndax yooyu soo xasee ba armal dañ la tere ni dootoo ko amatoo droit dindi ko soo xasee ba armal ba pare amatoo droit wat sa moustache amatoo droit wat sa sikkim amatoo droit wat sa moustache amatoo droit wat sa naq amatoo droit wat sa poqataan amatoo droit yu bari su ko defee moo tax ñun la soo ragalee mu sonn la ci biir kon teel koo dindi ci biir jàkka ji d'abord te su la neex nga parfum wu nga sangu daal di parfum wu balaa ngaa commencer sa armal waaye soo xasee ba armal amatul droit di laal parfum kon léegi nan la ñuy armale moom laa bëgg a wax kon léegi ginnaaw bi nga dindee say we dindi sa moustache wat sa sikkim wat sa kawaru naq wat sa kawaru poqataan après da ngay sangu moo xam góor la moo xam jigéen da ngay sangu bi gaa du force mais nag en tout cas signe la ci armal bi ndax sunna la su ko defee da ngay sangu set góor ak jigéen ñëppay sangu même su fekkee jigéen ji dafay gis règle du tee sañ na sangu ndax gis règle du tee nga continuer sa aj dafa am rek ñu di ci interdire loolu dem nekk di wër kaaba ga wala yu ni mel kooku dinañ ci ñëw su ko defee mun nga sangu set gis règle du tee nga armal mun la tere armal mooy soo ñëwee ba ci jàkk ji nga dugg nga sangu nga dindi say we nga kii ainsi de suite su ko defee soo sangoo ba génn soo sangoo ba pare su dee góor lépp loo xam ne dañ ko ñëw amatul droit sol ko muy mbaxana mi nga xam ne moom laa sol amul droit solati ko yére yoo xam ne dañ koo ñaw muy tubéy wala pantalon luñ ñaw amatul droit sol ko yow ko góor mais nag ku jigéen may nañ ko yim daan sol ci dëkkam ñu ñaw ko sañ na ko sol lu dul loo xam ne day attirer góor ñi mais moom sañ na sol yoo xam ne dañ koo ñaw moom jigéen yére yi nga xam ne moom la doon sol Sénégal sañ na ko sol mais nag góor dañ ko interdit góor moom du solat luñ ñaw moom ñaari malaan yi lay jël bi nga xam ne moom lay sàngoo ak bi nga xam ne moom lay woddoo mi ngoog kon loolu mooy fa la armal di commencé bi nga ñëwee léeg nga say war nga sa sikkim war nga sa naq war nga sa poqataan war nga say moustache sangu nga bon làmbaayu nga soo génnee tombeek ñu julli farata tusbaar wala tàkkusaan soo jullee doy na su fekkee tombe nga ak du heure boo xam ne nag tusbaar wala tàkkusaan boo da ngay def sa ñaari rakka da ngay julli parce que soo génnee yaa ngi dugg ci biir jàkka ji nga julli sa ñaari rakka tuddi ko ñaar rakkay armal ni ngoog su ko defee ñaar rakka yooyu soo ko jullee ba noppi ci nga ne nag ci nga yéene nag fas yéene naa aj fa ngay tuddi nag aj gi nga soxla su ko defee aj ñett la benn bi mi ngi tudd tamato benn mi ngi tudd ifraat benn bi mi ngi tudd xiraan tamato mooy bénéficié wu loolu lay firi ci olof nga xam ne yow mën nga bénéficié wu ci sa aj noo ci bénéficié wu suñ ko jëlee dina leer ifraat mooy boo xam ni benn bi rek nga jël mooy aj gi kese xiraan mooy nga boole aj gi ak umra gi mu nekk benn yéene nekk loo def rek mu yóbbaale bi ci des yooyu dinañ ci ñëw dañ ko détaillé waaye tey dañuy taxaw ci armal tey su ñëwaatee la ñuy doog a entamé benn yéene ci ñetti façon aj yooyu ginnaaw bi nga xamee ne def nga li ma la wax mooy bi nga ñëwee dina nga saywe dina nga sa sikkim di nga sa moustache sangu nga làmbaayu nga ñëw nga julli ñaari rakka wala ginnaaw bi nga julli seet ni fas yéene naa aj am na yoo xam ne nag kon tere nañ la ko